الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiite ci nuyoo bi kilifa jotaay bi muy Serigne Ndakk Ndiaye mi xëy moo fi teew teewal fi mboolem njabootu Serigne Hanse mu am kàddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci Serigne bi jaar ci kilifa yi ñëw ci ñun ñu war leen ko jottali ngir yàlla ak yonente bi ak jëmmi Serigne Touba ak taxawaay bi nga xamante ne bii taxaw ngeen koy suñu dëkk bi taxaw nga suñu bis bii ñu xëy amul loolu moom kon ginnaaw nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Serigne Mountakha kii la leen délégation bi nga xam ne ndawal Serigne Mountakha ñëw na ca bis bi dafa jaar fi Serigne Bassirou xam naa moo tax jot a si ci yow waaye Serigne Mountakha ndawam moo jiitu ci bis bi ak mbooleem kilifa diine yi ay ci moom di nuyu bokki jullit yi nga xam ne ñoo fi bokk teew di góor di jigéen di mag di ndaw sëriñ bi nee na kenn ku nekk gis na taxawaayam ndax yéen yéwale bis kenn ku ci nekk la nga ca man ca sa kamtulaay kàttan def nga ko la ca jëkk mooy ñenn ñi day dikk ba noppi dikk ku ànd ak dikk mooy nga dikk di jékkati sam ñox def ko ca ngir yàlla ak yonente bi ak jëmmi Serigne Touba ne def loole Serigne bi gis na ko yëng na ko ñi ci des danay dikk ba nag bañ a dikk ñoo yëkkati seen ñox def ko ca bis bi ngir yàlla ak yonente bi ak jëmmi Serigne Touba ñoo ne Serigne bi yëng na seen taxawaay bu baax a baax kon kàddu yi ñu jëkk yëkkati ñun mbooloo ñëpp ñoo ko bokk Serigne bi nee na mi ngi ñaan ci yàlla ak yonente bi Serigne Touba ma nga xam ne moom Serigne Hanse doon liggéey ba mu añee la ko añ bu toll nii ak yaakaar ji toll nii yaakaar jooju yàlla ci yàlla dugal te barkab Serigne Touba mbooleem ku fi teew di góor di jigéen di mag di ndaw Serigne baa ngi lay yeesal laatal ak cant di ñaan ci yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba jotaay yi yàlla na bokk ci jotaay yu gërëm yi te dugal ko ci jotaay yi jaamukaay yàlla yi dana wax ni Serigne Moussa Kay wax naan tërëb wala fa tërëb yaa wax yëpp a yem lu tëb nga soxla lu neex rek bàtti sa xorom lépp loo xam ne koo tër nga leen def sallallahu alayhi wa sallam loola baatinam day daal di am xorom kon bis bii ci bis yi rasulullah yi ñu la bokk yéen ñi nga xam ni yéen a fi bokk teew ci turu gouvernement ak ñi fi bokk teew ci turu sëriñ bi ak ñi fi bokk teew ci turu wëlëg yi ñëpp sëriñ bi gis na leen am na ci ñoo xam ne ñi fi teew ngërëb bokk ñuy suñ bokki ndar yi waa ka sëñ Ahmad Ndiaye Maguey ñi ngi nii teew def na délégation dafay war a jóge ndar ñëw ci bis bi fii ne sëñ maam jógoon am sëñ Ahmad Ndiaye Maguey ndar tukki la jóge woon bokk sëriñ Hanse mel ni maam dem jàng rek moo koy bon ndar moom leen fa kon ñu xamee ko noonu kon yëg nañ seenu teewaay gis nañ seenu taxawaay bu baax a baax ginnaaw bu loolu wee ki nga xamante ne bii mooy monsieur le maire Deme Gadiaga ni ko ñuy waxee del bantuwaat mbooleem ku jóge ci gouvernement bi ak fu waay mën di jóge sagal la kon nag sëriñ bi jëlaat na cantam tegaat ko ci sa loxo nga santal loolu gërëmal leen teel ko ci sa taxawaay waaye nag wala fi day léegi nit mën naa jox sa yëpp laxaat maa ko wax ne nit mën naa jox ko sabut mën naa waxante lu ko sabut waaye tànk fu dem ñor na ko kon yéen ñi bàyyi seen i soxla ak seen i yitte jël seen tànk ñoo fekk seen suñu bis bii wóor na ne bis bi ñor na leen bu baax a baax kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen ci gërëm ci turu sëriñ bi ginnaaw loolu wee ñu ngi sant sous-préfet ndax ñoo àndoon dem ca waxtaan ak moom mu am yéene lool ci dëkk bi ñu la ko yëgal yow monsieur Kébé Gadiaga te xam ne fu mu waaye tamit yow la fa demal ndax yaa dox suñu diggante ak ñoom kon course mu ci war a dox yow la nga ko doxal moom mu am yéene lool ci dëkk bi ba tax na mu gisee comment la Cissé mu ne ko naa benn sécurité bu doy loola am na kon ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ci turu sëriñ bi bis bi daata ñëw lañu jiitu ñëw fenn fu nekk dafa war a taxaw ñu xool ko doo ko delluwaat ba tey jii bi ñëwee seen taxawaay rafet na ginnaaw bu loolu wéyee Daaru Njaay moom am na kàddu yoo xam ne dees na ko wax waaye baaxoowul jàmbat
waaye nag wolof day génn xool bu métti rek da doy na am ñaan xool bu métti doy na may métti nit bu la dee xool te xool ba métti xam nga la nga yor bëgg na ci loola mooy lan mooy dëkk bi bari na ñu teewoo lool tey commune rurale Dingiraay bi ñu ne su ma nee sax département Bambey Daaru Ndiaye bokk na ci dëkk yi gën a rëy ndax li ko waral dafa ëpp population loolu te dëkk bi léegi ñu ne ci diggante sëriñ si ak dongo yi ak ñi yeewoo ci dëkk bi benn yeewoo ci benn dëkk te dana wax ne tubaab bépp ñu ñëwee Pire di wër dëkk bépp ci Sénégal daa dem Pire ba mu demee Pire xaale am na rifaay ba mu demee ca daara ja comme laal na sant muy nangam ba mu gisee ñaar fukki sant yu bokkul na ne bii dëkk moo ci Sénégal kon nag boo doon woo ci dëkk bi ñaar fukki sant yu bokkul mën na fi am kon Daaru Ndiaye di mën ne moo ci commune rurale bi te soxla nañ li ñëpp di soxla ñu ngi leen koy daraan yéen ñi nga xam ne yéen a dox suñu diggante ak ñoom li ci gën a faral te gën cee taxaw mooy wàllu ndox mi kenn mu taxawee fu waay xam rek bàyyi nga ko sa bopp muy ci sëriñ bi muy yéen ba tax na kenn ku nekk jëf ci nga ci jëf sëriñ bi gis na ko yëg na téléphone yi ak taxawaay yëpp ndax kenn mu amee bi ngay woote Mbaba Garaas ak fi woote lépp wax nañ na ko sa taxawaay ak yow nga ci doon gisee li ci ëpp doole yéeg sëriñ bi yëg na ko yëg wér a wér leneen li ci doole ko mooy munu xarit ak sëñ Ousmane Thiam ñoom it kenn ku nekk wet nga war a jàpp nga ci ndax jàpp ne mbiru sa mbir da ciy dem dajale ñu dem jéem wet nga war a taxaw na ci kenn ku nekk la nga ci jëf sëriñ bi gis na ko kon ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan yàlla dafa leen di yokk saahir ak bu baatin ginnaaw bu loolu wéyee sëriñ bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen bokk taale bi te jëf-jëf di toll nii ngir yàlla ak yonente bi yàlla na leen ci yàlla doon def ay ngeen di bay waaye nag ñu leen di soññ leen doolee góorgóorlu bu baax a baax te xam ni nitug Daaru Ndiaye li nga xam ne moom la ko waa réew mi bàkke dañ daa war a nekk te góorgóorlu ci bu baax a baax mooy jàpp nañ ne nitug Daaru Ndiaye fu mu nekk daa war a lijjanti waaye war a bokk ci ñay liggéey kon yéen gone yi ak jigéen ñi fooy waaye man di nekk te adressé woo Daaru Ndiaye ak noo ko mën a adressé woo muy taalibe muy mbokk muy wële muy xarit na nga fexe ba góorgóorlu ba bokk ci ñay lijjanti te bokk ci bañ a bokk ci ñay liggéey kon loolu kàddu la yoo xam ne bi sëriñ bi bu subaa dina ko gën a yaatal waaye nag ginnaaw jotaay bi mën naa am ni mu dajee du ñu dajee tey ñu ngi jégguli kilifa yi ndax waa dëkk bi war a nanoo génn kilifa yi ñu ngi ci biir kër yi waaye gan yi ñu war a jàtt te nitu kersa am na loo xam ne mënul ko boppam nit du taxaw ñëw ngir yow nga di ko wan ginnaaw dem di ko wàcc waaye yëg nañ seen taxawaay yi na leen jàpp ni donte benn nit dafa taxaw mboolem waa Daaru Ndiaye yëpp teew nañ fi ngir yàlla ak seen jëmm yi yow kawe nga yàgg conseil départemental bi waa Babacar Ndiaye ndax duma leen sa taxawaay démb tey doog a ñëw am na ay ndaw yu sëriñ bi yabalan Bambey ñu dem ñëw lan andi li ko ci forage bi loola yéen nañ ko bu baax a baax a baax ah léegi nag lu wala fi day wax ni taata ak bokk lépp ci xeex kon lu ci waay def lu mu ñëw ñëw lu ko xeex nee li ci doole ko nag yow tamit am nga ko buñ jógee fii bu soobee yàlla day soobee bàyyi di sa sago sëriñ bi boole ma yow suñ jógee fii day tax daal di ñu am forage bu soobee seen ko ñu jël caari boo soobee yàlla yaa képp ku yor ndomb nag waaw yaa képp ku yor ndomb di tàmbalee ci ba ci bépp sëriñ may fekk amuñu benn at nan am forage rek boo xëy danaa tam dëkk bi tey door rek mooy dina mën a mandal dëkk bi forage bi jot na dëkk bi jigéen ñi dañ noonu ñoom ñooy waxal seen bopp te bala nga wax ñun dañuy jooy da ko wax su ko defee tamit nga xam ne dañuy wax ñoom noonu nga leen daa jëw jooy bu ma def jàkkaarloo tamit dinañ far tànk tuweem ñu ànd taxaw ba dëkk bi am ndox kon madame la maire ñu ngi leen nuyu sa kàddu yi rafet na ah ñu ngi ñaan yàlla guddal sa fan te musal ci ay ndox ba fa nga bëgg a yegg nga yegg ko di la yóbbante am nuyoo ak siyaare bu bàyyi ko ci sëriñ bi mu jëm ci Aliou Dione di ko masaw di ko jaare ki nga xamante ni bii moom la ñàkk di ñaan yàlla ko yàlla ji di jéggal ko te xare ko àjjana gën a kawe ñu ngi koy tiisale su fekkente ne bii ngir ordinaire la boo xëy boo xëyee dem man de def nga mooy jaari kon délégation yi def jaari ko te fas na nii ne bu li jàllee dina xool yoonu def ba àndandoo dem jaari ko waaye ba nga waxal na ko audience mënu mën a may dina ko jaari si ngir yàlla ndax it leeral nañ la ko noonu ndax nit dina doo falu di wër jëkke bi yow kooku amatoo ak pay
kon ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm. ñooy fas bi ak kenn ak mboolem ñi yor rajo yi ak ñi fi teew ñëpp sëriñ bi gërëm na leen. keneen ñi jàpp na ci jàpp yi wax ne dafa wax ne ay camion ndox la indi waaye bi ñu xoolee pompe bi ñu ne ko tax xañ na matta ndox mi mën na ñëw gaaree ko fi ngir loola waaye nag bu fi jógee tey moom boo am pax daal la dama bëgg tey am pax daal moom suñ fi jógee balaa moo salaat sunu daal dama fexe bi nam ko incha allah rabbi kon sëriñ bi nuyu na ñëpp yéen waa daayira bi sëriñ bi gis na seen taxawaay sëñ Mbàkke sëñ Cheikh Mbàkke ñu ko sos daayira dafa wax ne ni da ngay nosoo ànd mel percours ñu fas yéene aajo waaye daayira loolu lay jëriñ ñu mën yóbbaale ñu mën waaye soo lee balaa kenn def day man kii day mën a wax kii mën a dox kii mën a leen doomu aadama ni ko suñu borom composé ni la doomu aadama yëpp war a mel loxo mënu du jàpp bët mënu du xool leneen lu ne la mu mën da nga koy jox la mu mën su ko defee loolu bëgg di ko mën a am kon ñu maase ku dox ngeen ànd ak mun dox ku doxut nga gàttandu ko ba xam ne ko teel su noonu ne nu maa doxal ngeen doxal ko ni kon loolu sëriñ bi nee na loolu mooy ndigal bi ñu ngi nuyu rek ki nga xam te ne bii moom la war a mujj te mu daal gan ñi muy Ousmane Thiam di doom di dëkk bi fii la jàngee alxuraan ba booba ba sori lool wala bi ko doo ko tàmbali njàngum nasaraan suñu borom dimbali ko ba fa ci yegg mu yegg waaye luy def fii ci jotaay bi bàyyam moo ko ci doon ci dëkk bi sëñ Tuubaa Njaay góor moo daal ñëw fii da koy fekk jaar ko ci àll ci yaan ak Baye Abdourahmane Diop ñoom ñu dox ko ba andi ko fii ci dëkk bi kon loola jëkkeewu fi tey kon ñu maase góorgóorlu bu baax a baax tege ñu jëggal li may wax sëñ bi ne na suñu war seen daal da nga ma jox ndox mën na la boolee ne moom bu soobee yàlla mag gi nag dama koy teg ak sëriñ bi yëpp waaw nga sol mbubu meer ma sol mbubu sëriñ bi waaw doon la may jàmm moom nan ngaa dem ndox rek waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yàlla na ma taxaw yàlla mooy taxaw saahir ak baatin ci dara Sëriñ Tuuba détail bi yàlla bu ñu mujj détail lépp lu way bëgg te fas ko ci te dara lu lay lor nekku ci lépp di li lay jëriñ yàlla na ko yàlla defal lépp lu way ragal te dara lu lay jëriñ nekku ci yàlla na ko yàlla dàqal ci saahir ak ci baatin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu يا ذا المخالفة لحسن الخدم يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالفة لحسن الخدم يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالفة لحسن الخدم يا ذا القيام أبدا والوحداء يا من خطابي إليه وحداء إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة والإفادة والسمع والبصر والكلام